di sant sunu ay staff def nañ ñu war a def lépp ñëw nañ football c'est que nag manque de concentration dab nañu ci biir match bi dañ encaissé benn bi waaye booy tamit jàmbaar lañ joué waat nañ ba jëli ko malgré mënoon nañoo remonté sax mais yàkkamti ak nekk ay xale quoi lu ci ëpp ay sën lañ daanaka li joué woon 2019 bi ñuy jël affaire yi daanaka lu néew ñoo ci joué waat mais sant rek comme que am nañ benn point ñu lañ jiitu woon ñu jëli ko des nañ beneen match ci kanam dañ koy jéem a gagné rek incha allah. gis nañ ngeen footballé premier mi-temps ak bloc bas ñu dugal leen yéemu leen a changé seen zone mais bi ngeen demee ba ci biir vestiaire yi ñëwaat deuxième mi-temps bi ñu gis ngeen changé système yan conseil nga joxe ci biir vestiaire yi ngeen ñëwee ñu changé jeu non football loolu la 21 la ñu convoqué d'ici départ am na ñoo xam ne ñu ngi ci banc bi war na leen a mën a remplacer biñ boo seetlee suñu ñaari changement rek lañ def ñaari changement yi kenn ki moo gañ match bi moo def passe décisif kenn ki moo seere waat suñu milieu terrain ndax équipe adversaire bi dafa nangu woon suñu milieu terrain mais ba seen benn changement bi mu ñëwee dafa récupéré waat suñu milieu organisé bi ñu continuer dal seen kaw ba yàlla dogal ñu égaliser malgré mën nañ leen a gagné amaat nañ fi ñetti occasion mais loolu football la ànd quoi ñu ngi jaajëfal ay seen damat bu baax jaajëfal supporters yi leen jaajëfal yéen waa Info 7 ak journalistes yi fi nekk yëpp waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax 2 journées ngeen football am 4 points seen leen benn journée instant yéen a nekk ci tête bi ci li nga xam ne mooy poule bi seen troisième journée bi nga xam ne moo leen gisee nan ngeen ko préparé non troisième journée moom mu gañ rek amul négocier nañ ci liggéey liñ ci war a liggéey ñëw incha allah ànd ceeg xale yi ñu dooleel leen gën leen a xool placement yi li baaxul ñu defar ko te li ci baax ñu téye ko garder ko après jéem a joué waat ak ñoom gañ rek gañ dong la laaj amul leneen gañ jël première joué ci demi-finale direct loolu mooy objectif bi ñun moom mooy loolu comme que yàlla dogal na nawetaan bu jëm 2019 fii ñoo jëloon coupe bi kon tey rêve bi yëpp mooy jëlaat ko rek waaw demaat mais avant loolu dañuy gañ ba pare buñ gañee doog a mën a dem final demi-finale waaw waajal demi-finale gañ incha allah. merci coach. waaw merci kontaan nañ. waaw Ndamatou Dieng égalisé ngeen am 1 point match bi tey naka ngeen ko match bi bi ñuy ñëw dañoo ñëwoon pour gagner ñëwuñu woon sax pour nii dañoo ñëwoon pour yóbbu 3 points mais nag ay xale lañ yor yoo xam ne nii presque ñoom bii mooy seen première année ñu ci bari ñoom ñii sax cadet sax jaaruñu si daanaka pour benn mentalité bi pour ñu am ko si max day xaw a jafe mais danoo bëggoon sax ñëw dolli yeneen bii pas ñëw di taxaw ak ba même rouge bi bokk na ci li ñu gën a empêché ñu taxaw mais danoo ñëwoon pour gagner daal waaw. ñaari journée ngeen football am benn point kese dese na leen ñetteelu journée. waaw ngeen ko gagné bu mën naa compliqué ci yéen seen troisième journée boobu naka ngeen koy préparé. waaw incha allah comme ni ñu doon préparé comme match rek parce que ñëw ñu pare comme pour yaa fuus daal match yëpp danoo ñëw pour gagner mais nag yàlla mooy maye ndam. mais ñëw nañ def nañ li ñu war a def yëpp liggéey nañ li ñu war a liggéey itam mais ndam nag yàlla moo koy joxe loolu mooy si mais incha allah rabbi match bi di ñëw dinañ ko gagné par buñ mënee génn par 4 points itam ñu qualifié incha allah. Merci beaucoup coach. jaajëf waay. de Mbacké, on a eu 3 belles affiches dans cette journée mais tous les résultats sont nuls un but partout le match yëpp jeexee comme les rencontres d'hier comme li ma doon wax sànq dafa mel ni gars yi dañoo bokk sëriñ en levée de rideau on avait Renaissance face à Santos on a vu une belle rencontre du côté de Renaissance mais finalement Santos a égalisé dans les ultimes minutes de la fin du temps additionnel mu jeexee 1-1 Aspect aussi comme Ras Aspect a fait de la résistance face à Ras on attendait Ras était favori largement mais au finish les deux équipes se sont départagées sur le score d'un but partout tout comme la troisième et dernière rencontre ici au stade Iba Gueye de Mbacké entre Diacksao et Ndamatou avec ses nombreux supporters ñëw na remplir stade bi ñu mëne ko 1-0 très tôt mais daf see daw ba deuxième mi-temps mu égaliser 1 but partout la jeexee dans une bonne ambiance mi ngi noonu gars yi. donne rendez-vous donc à demain pour la coupe mère de Mbacké inchallah pour d'autres directs sur chaîne 2M TV et Xibaar Réwmi TV merci.